mbokk yi nag kawtiif la ñu nemmi ko fee nga xam ne mooy Daarul Muxti ginnaaw bi sëñ Abdourahmane Mbàkke jógee ci bisu ñaan gi la benn waay ñëw foofu ca ñaan ga ca dëj ba sàcc fa juróom-ñetti téléphone waa ji ñu ne dafa sol woon dafa meloon ne am mbàkke sol benn mbubam bu rëy benn bàyyi laatam kaalawu ak kanamam toog ci wetu ñi nga xam ne ñoo doon nangu njaal mi nag pour képp koo xam ne yaa ngi ñëw di jaal rek mu mën a yulli li nekk ci say poos di Abdou Karim Touré am ñeent fukki at ak ñaar nekk polygame am juróom-ñeenti doom moo ramassé juróom-ñetti téléphone yooyu am na ca ñetti iPhone boo xam ne 13 Pro Max la ak benn iPhone boo xam ne 11 Pro Max la ak benn iPhone boo xam ne X la ak yeneen ñetti téléphone yoo xam ne marque Samsung la waa jooju nag bi mu defee ñaawtiif loolu ba pare dafa ñibbi fee nga xam ne mooy Dakar Parcelles Assainies mujj nañ ko jàpp nag ginnaaw ba nga xam ne brigade de lutte contre la criminalité jàpp na ko waa jooju nag atte nañ ko ci kanamu tribunal d'instance de Dakar parquet bi nag dafa demandé ñu tëj ko 6 mois yoo xam ne ñetti weer yi daf koy tëdd dañ ko koy tëj